Wa salam alaykoum. Donc tay dama ñew rek juste pour indi ben contribution par rapport ak décision bi nga xamni état bi mom la jël pour képp ko xamni tay ji candidat nga pour nek président de la République ñu jël ay agents policiers gendarmes ñu accompagner la parce que professionnellement mom la Sénégal soxla. Benen bi ci top moy ñi nga xamni mom lañuy wax ay agents de sécurité wala ay gros bras wala ay nervi waruñu nangu sax ñu leen di wowe tour yoy nga xamni tour bi rek soko déggé c'est un peu agressif parce que tay ji fi dekk bi ko fi gañu ya koy séti bu déké hôpital ko ray ya dem jalé jiko ndax Sénégal ben bop la kenn mënu ko xaar ñaar ñu ñoo bokku nday ak bay donc nak tay ji violence bi nga xamni amna ci politique bi dañ tay ji dafa wara jeex parce que tay ji gis nañ fi li fi xewon 2012 ay nit nekkon nañ fi 2012 am ay problème fi gañ fi ay policiers biñu paré ñom ak seeni mbokk ñoo fi dess di yegg ka wacc pour seeni mbokk genn gis nañ li xew barki demb Tambacounda ñu profito ci occasion bi di jalé ñafa ñak seen bakken gis nga la fa xew tay ji ñi ci té seeni mbokk ay dang dangi goudé ak bëcëk parce que fi ko fi fal encore une fois day falu bu paré dalay faté donk nak bu mo jaral kenn gañ sa bop sénégalais bu nek tay ji yor nga ci sa poche ben bombe bo xamni mo gëna graw nucléaire moy sa carte électeur su fekk ni rew mi ni doxé arrangé wu la bu wota joté nga dem xol kala neex nga tanal ko sa bop té do ci gañu do ci am problème mais ñi nga xamni tay ji ñom lañuy wax ay responsable politique ci rew mi ñu yor fi ay poste de responsabilité yo xamni ay responsabilité yu mag la ku melni Abdou Mbaye yow tay ji en 2012 bi Macky Sall di wun nguurum fa nga nekkon Macky Sall dafa dem xex nguuram ba am ko Sénégal yépp japp ni tay ji mën nako jox ku melni Aline Badr Cissé wala mën na wo kenen ak kenen def len premier ministre mu dem ñew lokati la ci ben ruxu ñew jël la def le premier ministre an nak yow 3 ans ngeen liggéey bi ngeen liggéey arrangé wako mu daxala nga xey suba tel niko damay mer ngembu mu daxala nga niko yow par force dina la danel dem créer sa parti politique dem législatif am 0,0% ñu jogé fofu nga ñew présidentiel parana sax mënoko am légui lila déssé mom moy ay doomu jaabur ngeen bëgg jittal ñu leen di ray ci dëkk bi tay ji ni opposition ni pouvoir amul amewul droit ni man damay gagné au premier tour ba ñëpp diko kaas non la tamit ku nekk opposition amul droit wax ni bu nit gagné victoire am dañ ko wara contester ba mu jaral ñu wacc télé parce que lool incitation à la violence la Abdou Mbaye soxor baaxul nit du soxor kenn du ñak ñanki ni da ngay gëm yalla ki bi muy wut nguuram ken xamul won fo nek dafa dem jeli la ñew def le premier ministre senegal door la découvrir bu la daqé nga dem tok japp sa ñambur wala nga ñew andat ak mom parce que gis nañ fi mimi touré ñu def ko premier ministre ñu wacc ko tay ji mu ngi and ak Macky Sall di continuer di liggéey ni da ngay am gor mais waru ken warul jël ay doomu jambur di len inciter à la violence tay ji bu xex amé ken du fa gis sa doom ken du fa gis sa jabar ken du fa gis sa jarbat encore une fois Abdou Mbaye limuy def senegal yépp dañ ko wara dénoncer c'est pas bien Merci.